Salam, c'est Magai. Alors, man le même monafal, t'es man ma andagwa GMD pour présenter une recette poulet pané. Alors, pour toi, goût ce poulet pané, il y a 500 g guinard, nga dagoko en morceaux. Après, nga def ti lingom, def ti vinaigre, def ti khorom, l'aj, ginger, paprika, akuma. Après nga bolé lép nga mariné ko bam saf. Alors man nak pour pané sama ginar farine fati la choisir. Ngén di jël touti farine ngén sorti ko ci assiette ngén def ci pobar, ginger, akuma. Nga jël sa ñetti nen nga toj ko ci salade. Nga def ci pobar ak xorom nga bolé lepp nga mélanger ko légui nak mën nañ pané suñu ginar. Buñu pané ginar yi ba paré ñu saf ko. Voilà suñu poulet pané paré na. Bu la nexé nga bolé ko ketchup, mayonnaise wala kani, yéné choisir. Bon appétit.